acca gaay ndeysaan tout droit l'arrivée de Boy Saloum Ocass waaw le lieutenant de Boy Niang 2 Boy Saloum Ocass a ngi doon ndeysaan moo woote fii tey open press la nous sommes le 26 novembre 2024 pour ce combat qui oppose contre Thiat bu Léona ndeysaan Boy Saloum a ngi noonu l'enfant chéri de Ocass borom Pikine waaw maa ngi seen tas yaakaar ca ginnaaw ndeysaan grand Maysa Ndiaye Touba Ndiaye mooy Thiam Balla Gaye ndeysaan sël bu ndaw ca ginnaaw tas yaakaar ca ginnaaw ndeysaan Boy Saloum l'enfant chéri de Ocass borom école de lutte Boy Niang acca gaay yi noonu ménageur Boy Saloum wala ménageur Ocass Mbolo Akim Amar ndeysaan grand tour waaw waaw Babacar Samb ndeysaan gaay yi noonu Bambara production sera reporté de tous les temps kooku mooy Ada Boy ndeysaan Boy Saloum Ocass lieutenant de Boy Niang numéro 2 ndeysaan bu ndaw waaw ñoom ñoo ko accompagné ndeysaan ndeysaan Boy Saloum boobu Boy Saloum tas yaakaar acca sël bu ndaw ak Boy Saloum ndeysaan Ocass
yaakaar Kambe asalaamaaleykum gars yi maa ngi nuyu ñëpp waa Ocass waaw maa ngi leen di ziar bu baax a baax di wax mention spéciale waa Ocass mais ñu gën a yokk góorgóorlu rek bu baax a baax ginnaaw bu ñu nuyoo ñëpp sant ñëpp daam xam nga di nuyu waa Ndiobène Mbéjéma Ocass xam nga Xaaxum ñu ngi woo ñëpp ci combat bi daam ñu ngi woo ñëpp ci kàttanu Yàlla le 1er décembre incha allah rabbi waaw daam relance bi ndax dina joué ci combat bi am déet waaw yaakaar naa ne man soo écrit ñi fa nekk ñëpp ay relance lañ maanaam ñun ay relance lañ xam nga relance yi ñuy branché Zambala ngi fa relance la Grand Mbagnick relance la Boy Niang
relance kon donc question bi jaar na yoon mais dama lay wax ne nag sama liggéey am na ay relance yu baax a baax yi fa nekk dañ koy préparé ak dayam ak nu mu toll comprendre waaw ba léegi caat jafe na jafewul comprendre parce que am nañu ay adversaires yoo xamante ni man pour man ñoo gën a difficile quoi mais adversaire la comme adversaire yëpp dañ koo préparé comme ni ñu ko préparé adversaire yëpp comprendre mais ku si nekk ak état ba xam nga entraînement bi koy préparé ak yooyu noonu mais loolu du teel. waaw comme ma entraîné rek laa entraîné gars yi ñooy gis quoi ak yooyu noonu mais mooy li ma wax rek adversaire bu nekk tactique de jeu bi nga koy indi quoi man pour man li ma doon indi loolu laa indi ba léegi pour man caa jarul yokk poids quoi. bu ko def man dama ko bëgg a def si jour laa ma jot sans autant ay poids dafa déranger ak yooyu dama ko bëgg a ñi ko gën a dis jël si nañ sama tànk moom dama koy woo pour ñëw jël si tànk bi donc moom waaw ñi koy woo moom lu ko neex na def lu ko neex na def bu neexee ñu ñëw jël si te yaakaar naa laaj nga ma ay liñ fi daan dokaas ak yooyu man pour man caat bi njëkkee woon ci man waaw yaakaar naa ñu toll fii nii quoi bu baax a baax yow xam nga 2019 la wax da ngaa war a gëstu su formé su koy Sall moom 2020 la mais nag ñu ngi sant yàlla bu baax mais yaakaar naa ne bu dee moom 2019 la maa ko raw fuuf waaw yaakaar naa am na journaliste yi nekk war nañoo xam li may wax bu baax a baax loolu nag dañ ciy dellu sant yàlla bu baax na doon 2019 wala 2000 sax 10 bu ma ko jàppee incha allah rabbi laa ma ji jeex mais li may wax rek day daw ba lamb ji jeex ci laa doon day daw rek lamb ak ay sabab yooyu noonu yaakaar naa ne suñu mag la woon ba léegi donc kon ñun li ñu war ci lamb rek la ñuy def dañuy sangu di tàkk di naan xam nga waaw bu jaree ñu rëdd ci suuf si ndax dañuy sam suñ bopp ci suuf si di di def waaw lamb lépp nag am na ñuy bàyyi day def dañuy def ay mbokkam ñoo ko toog suñu mbokk toog ñu ko ay dara incha allah waaw Sadio Ba ma koy indi mais Sadio Ba amul lu ñuy wax ci moom xam nañ ko xam nañ ñu bu baax a baax waaw na ko ñëpp indi moom na ko ñëpp indi waaw ñun am nañu suñu gars yi baax a baax ñoo xam ne fay ñu ci média dañoo toog seen bopp la waaw kon ñooñu ñu ngi leen di gërëm bu baax te xam nañ seen bopp ñoom bëgguñu média soxla wuñu média waaw ñun lu ñu am doy nañu quoi waaw li jënd wuñ sax Sadio caat mën naa ne ko wàllu sal kon donc suñu entraîné ci poids dañ ciy entraîné moom ak moom xam nga ay boy yu gaaw yoo xamante ni ñu mel ni melax buñ ciy kii yow xam nga poids yi ngeen xam mais am na ñoo xamante ni ñoo rawul jaar ku ne la ñuy dugg sa yaram bi te dañ leen di tërir kon poids bi ñun dañ koo liggéey dañoo souplesse endurance vivacité lépp dañ koo jox daaw dund yàlla waaw mère Ocass waaw si lañ koy xamee incha allah dimanche dañuy xamal caat mooy mère Ocass wala ñun ñooy borom Ocass yi waaw li ma gars yi di waxee rek biir yooyu waaw dafa am sens rek Ocass mën nañu ne benn naaru Balla Gaye la fi daanul Sa Kajoor daanul Sa Thiès ñun xam nañ bu baax a baax te xam nañ la ñun ñëpp ay neex fas ak yooyu noonu moo ko ci dugal rek mais bu xeere baa ngi nii xeeru coow moom mën na ñàkk ci lamb sport moo ànd ak coow waaw moom affaire jiw waa affaire seetaan rek coow mënu koy ñàkk mais tamit comme ni nga ko waxee invité da ciy baax quoi mais yaakaar naa ne li ñu def keroog affaire ngaaga la moom pour moom nanteelu quoi man balaa moo xam ne nante du dëgg te def maa ngi ñaar wala def maa jaay yëfi bandi mu jël sama casquette yóbbu wala mu jël sama seen ndànk yóbbu wala mu jël samay daal loolu la ñuy jaar mais moom xamul li ñuy jaar ngaaga la ci gem boobu noonu mais ay micro boo xam ne journaliste ba moom man la sama yoon micro boo xam ne journaliste ba moom ay lu waxee ci micro bi affaire ngaaga la
kii comprendre waaw taxawaay waa occasion gis nañ ko bu baax a baax gis nañ ne waaw gars yi boobu ba léegi ñu ngi ciy sonn ku mel ni waaw xam nga Thiam Balla Gaye président fan si club bi waaw ñu ngi ciy def ay taxawaay ak gars yi ma àndal yëpp bu ñu limee rek lim nañ fan si club bi yëpp ak im amaat bu ñu ciy def lu mu mën di dugg ci ay mbokkam ak xam nga fépp ay gaayam walaay borom dibiteri Pape Demba Biteye ah waaw moom it ñu koy sant bu baax a baax ñu ngi def ay démarches te yaakaar naa ne jeexagul kon donc waa Ocass dañ leen di jox rendez-vous rek waaw ñu mobiliser wu teel a ñëw dañu bàyyi ba mbër mi jóg ñuy soog a ñëw dañuy teel a ñëw taxaw ci kër gi préparé loo defandoo lépp xam nga teel a départ nag dem stade yooyu moom dama koy bëgg lool waaw waaw sama waa ji tamit waaw borom Touba ak Maysa Ndiaye suma gars yi nga xamante ne bàyyiwuñu dara waaw tas yaakaar yi sama ginnaaw sëriñ bu ndaw champion yaa ngi noonu gis nga ñëpp ak waaw ñoom booleeg xam nga ñoom suuri gars yi ñoom ñëpp waaw ñoom fii sa bari gars yëpp ñu ngi fii quoi waaw kon dañuy àndandoo liggéey rek di des si combat bi di dem suñ borom ñu ñaan suñ borom daal moo may ñu daal incha allah waaw gis nañ taxawaayam waaw ci xaritu buur waaw ñu ngi koy sant bu baax a baax ñu ngi gis taxawaayam ci lamb ji Sanar production borom gàmm Mame Ndiaye as Fatou Soble waaw gars yi lépp luy soble tuuti comme nga sama waa jooju Mame Ndiaye as dama jox xaalis bëri ci combat bi jàppale ma bu baax a baax copain si sëñ Cheikh Terror copain xam nga ñuy sant ñu ngi koy sant bu baax a baax voilà incha allah léegi ñi sant ñi nga xamante ni ñooy jàpp ci combat bi sëñ Cheikh waaw suñu waay la sëñ Xaadim Mbacke ñu ngi koy woo ci combat bi waaw pour ñu ñëw jàpp ci bu baax a baax sëñ Modou Cheikh Mbacke sëñ Modou Cheikh ñu ngi koy woo ci combat bi bu baax Mame Ndiaye yaakaar naa tudd naa ko Papa Sobe kooku suñu waay la suñu lépp la def na maximum Matar Diagne ñu ngi koy woo ci combat bi Ibrahima waaw borom directeur bi xam nga sëñ Mara Ndiaye waaw dafa ne lañu paas boo demee à l'occasion bu du bigin nga xam ne ragal dëgg fa ko paas ma ko xam ne waaw sëñ Mara Ndiaye moom moo ko def xam nga di jàppale ñu tamit waaw ci moyen bu bëree kon sëñ Mara mention spéciale voilà laat borom fan Espagne laat ñu ngi koy woo ci combat bi Modou Gueye Diaw ñu ngi lay woo ci combat bi nga jàpp ci bu baax a baax Salim Bayane ñu ngi koy woo ci combat bi Badji Gueye Italie borom italiano Badji waaw ñu ngi koy woo bu baax sëñ Babacar Mbacke mu kabaro moom la yoro jiital ci lépp waaw mu kabaro fay ñu occasion de xam nga suñu lépp la comprendre ñu ngi koy woo ci combat bi jàpp Moussa Diaw Mbaye mention spéciale waaw kooku moom xoolal billahi walaay sa combat mu defal ñu lu baax lu nice doon ñu xaalis bu bëree bëri Moussa Diaw Mbaye yàlla na fi yàlla tëgër xam nga Ablaye Gueye Kaolack Ablaye Gueye ñu ngi koy siyaar xam nga di woo waa Italie nag Mafia Diop waaw Mafia Diop ñoom Thier gars yooyu noonu Badji Diop tamit jàpp na ci combat bu baax a baax Galas ñu koy woo xam nga di woo Thier comprendre nga Baye Djibi Gueye waaw ak Abdoulaye Ndiaye Touba waaw ñu ngi koy woo ci combat bi ñoom ñëpp nañ si jàpp Mbacke Diop borom Portugal Père Cheikh Mbacke Diop day sonn si ñun suñu papa la suñu lépp la moom moo yor fas club bi nga xamante ni moo nekk Portugal comprendre waaw ñu ngi sant ñëpp gaa yëpp Alaaji Lo suñu boy la suñu rakk la waaw kon ñu fekk Kaolack gi dañoo bëgg ñu ñëw jàppale ñu ci Alaaji Lo xam nga mu génn fa nekk la woon génn suñu borom def na jàmm xam nga moom mu génn am suñu grand Sidi Fall yaaw jaal moom suñu grand la dañuy demee ko bi ñu def lépp suñu grand Sidi Fall Alaaji Lo ñu ciy woo autorité yëpp ñu jàppale ñu parce que affaire bi yàgg na waaw Fallou Mbengue waaw boy kii Karim borom Italie Karim ñu ngi koy woo ci combat bu baax a baax xam nga di woo waa Poli yi ramb gi
tamit quoi sa combat day def lu ko def xam nga Moustapha Lo ñu waa Moustapha Lo ñu koy jaar di nuyu presse bi nag bu baax a baax mention spéciale gis nañ seen taxawaay fi ñu xewlee ngeen bàyyi seen yëpp xam nga di jël numéro bi di ko teg seen grand frère loxo grand frère muy Jiman xam nga mu jotoo ko yëpp Abdou Khadir Diop ñu ngi koy woo ci combat bi Sadibou gis nañ taxawaayam Sadibou Diop bilaay def na lu nice kon gars yi ñu ngi jox dig daje ak gars yi yëpp xam nga incha allah dimanche ñu jàpp caat